dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. coalition Yewwi Askan Wi coow li bëri na fa lool ñu ci bëree bëri jàpp ne dafa daal di tas waaye lu ni mel amul. dafa am ay xew-xew yoo xam ni dal di nay am ci biir boobu lépp coalition am ci ñoo xam ni dañoo nekkoon ca biir am ay frustration daal di génn créer beneen coalition tuddee ko Yewwi Sénégal Yewwi Sénégal googu nag am na ay parti yoo xam ni ña nga woon ca biir Yewwi Askan Wi ñoom ñoo ànd boole seeni ay doole ngir daal di dem ci élection présidentielle yu atum 2024 ku ci nekk nag am nga droit nekkoon ci benn entité dem ba doyatu la nga daal di ciy génn ñooñee ñan la moo di waa ànd dooleel Sénégal parti du changement mooy waa FPRS ànd liggéey waa pare suqali Sénégal Union patriotique bëgg sa réew waa UPRS yeewu leen ak parti bi nga xam ni moom moo di Sénégal rek ñoom ñooñee ñoo ànd booloo génn ci biir Yewwi Askan Wi ndax dañoo jàpp ne yenn leader yi daan àndal dañ leen a trahir joxuñu leen gëdd ba nga xam ni moom moo waroon ci ñoom ba tax ñu daal di génn dem créer ji li ñuy woowee seen coalition Yewwi Sénégal ka nga xam ne nag moom moo di coordonnateur bi actuellement moo nekkee ca pare suqali Sénégal di Abdou Karim Fall ñoom ñëpp moom la ñu daal di tànn jiital ko ngir mu nekk le coordonnateur actuellement de Yewwi Sénégal mu nekk nag benn structure boo xam ne ñoom fas yéene nañoo dem ci jongante buy mënti am ndax jàpp nañ ne ñoom am nañ poids électoral bi nga xam ni moo leen ko war a mën a may waaye nag la ca doy waar mooy que ne ñoom seen génn ba ñu génn ca biir Yewwi Askan Wi daa am ñaar ñuñ ko jiiñ te ay leader ci biir mu di Ousmane Sonko ak Khalifa Babacar Sall ñoom ñaar la ñu accusé ne ñoom ñoo tax ñoom ñu génn ci biir Yewwi Askan Wi dem créer ji seen Yewwi Sénégal ndax ñoom ñooñee bu ñu sukkandikoo ci leader bi nga xam ne moo nekk ci pare suqali Sénégal nee na ñoom ñoo yàq coalition bi ñoom ñoo ci indi loo xam ni programmé wuñ ko ci woon depuis le départ. ba tax na Abdou Karim Fall moom ma ngay jiñ Khalifa Sall ak Ousmane Sonko taxawaay boo xam ne amul benn rapport ak ñoom la ñu diglante woon depuis le départ ba tax ñoom ñu créé seen coalition Yewwi Sénégal lu ci mënti am mooy ñoo àndoon bokk nekk benn ci biir Yewwi Askan Wi tey bu ñu demee ba yëggatuñ seen bopp ca biir boobu coalition am nañ droit daal di génn dem xooli leneen defi ji leneen am seen beneen coalition nous sommes en démocratie kenn du fi def comme ni nga xam ni moom la ñuy jiiñ le président Macky Sall ne kenn du fi am parti kenn du fi am coalition kenn du fi nekk leader kenn du fi présenté wu ci atum 2024 su fekkente ne neexuma réewum démocratie lañ ne kon même bi ci biir opposition bi il peut y avoir opposition donc ci biir Yewwi Askan Wi bu amee ñu frustré yëgatuñ seen bopp ci projet bi ñu amoon dès le départ ils ont le plein droit daal di génn dem créer seen coalition bopp am nañ ci droit nañ leen ci bàyyi ñu daal di koy def waaye nag ñoom ñooñee nga xam ne génn nañ bu ñu ŋaññi tamit ña nga xam ne ñoom la ñu nekkaloon déedéet nañu génn rek am seen fulla ak seen fayda ne seeni ay conviction bokkatul ak conviction wu ñële waaye nag bul xeebal kenn conviction am bul xeebal kenn ni muy defee politique am bul xeebal kenn ni muy doxalee ci li nga xam ne moo ñeel préparation yi jëm ci atum 2024 loolee mooy mbir mi te loolee mooy démocratie nekk naa ci benn coalition gisatuma ci sama bopp je sors dem uti ji leneen waaye du ma ŋàññi benn yoon ña ma nekkaloon ndax politique warul nekk xastante ànd jaayante bu fekkente ne intérêt amatu fa ñu taxalikoo di jëwante non du noonu dañoo war a def mbir mi dans le fair play def ko mu am classe def ko de telle sorte que yow mi nga xam ne yaay électeur bi bés boo demee ba janoo ak say candidat ëllëg di nga tànn ki la neex ki la doy def ko en toute démocratie te du am benn xëccoo du am benn xuloo itam te pour jeexal lenn lañ soxla actuellement ci biir opposition bi mooy ànd booloo nekk benn scission yi maanaam taxalikoo yi tasaaroo yi day gën a may doole président Macky Sall li muy waajal ñëpp xam ko muy candidature am pour 3e mandat ak itam bu demee élection forcé mbir yi lu ne mën na cee xew kon ànd booloo nekk benn dooleel opposition bu Sénégal moo ëpp njëriñ foofu ku nekk di tasaaroo di jéem a ŋaññi sa morom te du amal benn njëriñ opposition bi te bu amalul njëriñ opposition bi du amal njëriñ sénégalais yi ndax pouvoir bi fi nekk actuellement sénégalais yëpp ñoo ci doyal bëgg mu dem kon nag il faudra que mu am ñoo xam ni ñooy taxaw jàpp ci mbir mi ngir ñu ànd booloo mën a xeex le régime en place mën fee jëlee le président de la République Macky Sall. AGT News.